tawxiid moo di ngànnaayam si lañu nambat géeju maarifa la xuus yonent bi lañu nandal mbégte rek nga daan yàkkat dombu la dandal waare ka jàngale ki yeete moo doon mbiram du bodee ku ñëw mu boole la si boppam weesu na gàggante ruux yi la daan tàggante foo fekk gaayam ñu ngay jaayante ka soññante walaahi sang bi yaa gore sa liggéey daa kawe wilaaya la tooge tur wi di Allahu moonu won fa mu làqu jàmm ji di Muhammad moo ko xamle ba mat maqaama mi di alhamdu moo ko leeral moom Cheikh Abdou pey juróom moom la rawe gaañe wuti woon pey juróom moom la rawe gaañe wuti woon moo ko fa xaar jaayante ko bammat ji xaal moo ko am ci waayam jàmme cey gi fu ko góor di dabe fi nga jaar ku fa jaar takk ban mbaa mu daw wala mu jeey fan li nga am ci jàmme deesu ko am ci ay fan walaahi làq nga mboolem mbooti alxuraan walaahi làq nga mboolem mbooti alxuraan walaahi yaa tooge Ahmad raw nga gaañi deetuñu la dab sa leer gi wer na àddina daj na ba jot waa aljana walaahi leer na waasiin yaay ki yarete doo doore xiir yaa gaañu baax ñee bokku fi ngeen jaar yaa ñu jeexal ci Yàlla banu fanaan nga dekkil ñu ci yeneen ñu bakkaa saxal ñu ci alxamdu nuy sant walaahi sa leer gee law leeru jant te Yàlla yépp nga boole leeral aaxoot banaa soot lépp yaa ko xamle sirru banaf si lépp nga boole jagale maqaamay alxamdu yaa ko jago maqaamay alxamdu yaa ko jago malaakay yow la nuy sago ngam jaajëf Yàlla bu nu am ci yow sago